salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD de Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne te tey sujet bi ñuy waxtaanee mooy li ñuy tuddee réseaux sociaux mooy lépp li nga xamante ne moo ëmb li ngay installé ci sa téléphone boo xamante ne ay nit dañ ciy daje di jokkoo di dugal ay photo di dugal ay vidéo léegi réseaux sociaux yooyu mën na nekk loo xamante ne mun na ubbi ay buntu yu bari wala mën na yàq sa àddina looloo tax dafa nekk loo xamante ne il faut nga seetlu bu baax a baax ana li nga xamante ne moom ngay dugal ci réseaux sociaux yi bu dee da ngay jàng wala mën na am yaa ngi liggéey wala am na loo xamante ne da nga koy jaay réseaux sociaux yi mën na nekk loo xamante ne day tax loo xamante ne mën na am ay fukki nit wala juróom fukki nit rek ñoo ko doon gis nga xëy suba mu am ay téeméeri nit yoo xamante ne ñu ngi gis lii nga xamante ne yaa ngi koy dugal mën na am sax seetlu nga yenn saa yi di nga gis ku dugal statut ay marchandise nga gis lii mu dugal statut nga ne lii de neex na ma bëgg naa ko kon bu dee yow entrepreneur nga da nga war a moytu bu baax a baax moytu boobu mooy lan yow lii nga xamante ne moom nga gëm li nga xamante ne moom ngay waxtaanee boo nekkee ci say nawle nekkul loo xamante ne mën nga ko jël rek dugal ko ci Facebook bi wala dugal ko ci WhatsApp bi parce que am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi lay xool ñu ngi natt kii nga doon ci lii nga xamante ne moom nga dugal ci réseaux sociaux yi li nga war a xam foofu bu baax mooy kii nga xamante ne xamu la li nga dugal ci réseaux sociaux yi rek lay gis ci 5 publications wala ci 10 publications wala sax yenn saa yi ci benn vidéo boobu nga dugal noonu la lay jàppee ne kii de nii la mel wala kii de lii la gëm fekk yow sa àdduna bi yépp moom la jël jugé ko natt la ci benn publication boobu nga dugal ci réseaux sociaux yooyu looloo tax il faut nga seetlu bu baax a baax ndax lii su ma ko dugalee fii suba suñ ko dugaloon ci télé bi wala suñ ko génnee woon ci journal bi ndax dina nekk loo xamante ne dama koy rëccu am déet bu dee da ngay waaj a publier loolu nga war a xalaat saa su nekk ndax lii pare naa pour mu jàll télé wala pare guma pour mu jàll télé pour lan parce que réseaux sociaux yi mu ëpp dooli fuuf li nga xamante ne mu ngi ci télé bi loo xamante ne jàll na ci télé bi jàll na mën nañ ko fàtte waaye loo xamante ne da nga ko dugal ci Facebook beex yooyu nekk na loo xamante ne fileex fukki at dina mën a nekk loo xamante ne day génnaat looloo tax da nga war a ràññee bu baax a baax seetlu bu baax a baax sa doxalin ba nga xamante ne lépp li nga xamante ne moom ngay dugal ci réseaux sociaux yi mu mën la jëriñ nan la mën a jëriñee bu dee da nga nekk di wut liggéey wala mën na am sax yaa ngi liggéey waaye nga jël lenn loo xamante ne moom ngay waxtaanee bi may faral di jël mooy bu dee da ngay def transformation de légumes wala da nga nekk plombier léegi nag ngay dugal ay vidéo di jàngal nit ñi naka la ñuy defaree confiture wala di jàngal nit ñi lan moo tax épice bi baax épice bi lan muy njëriñam day tax ba saa su nit ñi di nekkee di xool sa contenu dinañ ne kii de li muy publier dal na xel kii de li muy publier gis naa ci njëriñ bi kii de bëgg naa jëfandikoo marchandise am wala bu ma doon wut ëllëg kenn koo xamante ne bëgg naa mu liggéeyal ma kon damay dem ci ki nga xamante ne mu ngi publier loo xamante ne amal na ma njëriñ donc dafa nekk loo xamante ne dafa am solo torop te nekk ci réseaux sociaux yi sax moo gën bañ a nekk ci réseaux sociaux yi si kaw ngay ràññee bu baax li nga xamante ne moom nga nekk di ci dugal beneen bi mooy lépp li jëm ci mbirum sécurité mun na am fan yi di ngeen dégg ay audio wala ay partage ñu nekk di naan waaw WhatsApp day jël say photo day jël say information ak yooyu li ngeen war a xam mooy application boo mënti gis booy installer application bi am na yoo xamante ne da nga koy bës ñu ne la ndax application bi mun na accéder say photo ndax application bi mun na accepter say vidéo te soo ko nanguwulee doo mun a installer application bi donc foofu ngay xoolee bu baax ndax
application bi soxla nga ko wala soxla woo ko waaye boo d'accordul ak benn application amul lenn loo xamante ne mën nga ko publier ba tax application bi day changer doxalinam donc loolu dam leen di invité ngeen xalaat bu baax a baax ndax application bi wala ndax jeu bi man sax jeu yi laa gën a ragal application yi nga xamante ne comme ay Facebook wala comme ay WhatsApp ndaxte ñooñu dañ leen di surveiller lu bari te tey jii nii képp ku ko neex rek mën na xëy suba créer benn application te boo installer application boobu dina mën am accès say information beneen bi mooy benn application tamit du la musa laaj sa mot de passe kon saa boo gisee application boo xamante ni dañ la laaj nga bind sa mot de passe rek jàppal ne foofu am na ñoo xamante ne ñu ngi jéem a mën na am sàcc sa compte wala pirater sa compte waaye kenn du la laaj nga bind sa mot de passe bu dee da nga fàtte sa mot de passe di nga am foo xamante ne dañ lay bindal ne la mot de passe oublié foofu ngay bës pour mun a amaat mot de passe bu bees waaye bul nangu jox kenn sa mot de passe ndaxte su boobaa dootoo mënati xam lan la ciy dugal am déet loolu mooy sujet bi ñu leen bëggoon andil ci mbirum réseaux sociaux ak surtout nan nga ko war a mën a jëfandikoo ba mu nekk loo xamante ne daf lay yokk loo xamante ne daf lay andil ay opportunité yu bëri